seen ñàkk jom gii xamoo ci ku leen ko doon ne فاتحة صلاة الفاتح فاتحة صلاة الفاتح فاتحة صلاة الفاتح فاتح لما أغلق والخاتم lii résistance la wala xadara juma la wala guddi aljuma lii lan la yéen da ngeen manifester ba Sénégal gépp toog di xaar ñi jënd seen i bineekat di xaar lakk la masal yi pour dar seen i bakkan nit ñu wax leen ni ñuy xeexe yëpp ngeen war a xadara juma ah waa après yéen kañ ngeen daa jënd nii galaas kañ ngeen daan toog seen permanence bee di wax ay salaatu fatiha ci salaatu fatiha ci salaatu fatiha salaatu fatiha sonal nañ la salaatu fatiha tudde nañ la fuñ la war a tudde gis nga ko de ku jàq dem suñ borom kañ ngeen daan toog fi di wax ay salaatu fatiha ak fan la xeeg naasi ah association malfaiteur daje naan salaatu fatiha génn leen xeex ngaan salaatu fatiha ah waay ñi góor a ñàkk jom génn leen xeex ngaan salaatu fatiha ñoom nag ñi ngi dajaloon na guret ñuy Farba Ngom lañu jàppale waaye def leen ndànk de kenn ku ne sa bopp ngay jooy dañoo tàmbalee Farba de Farba lan tàmbalee bu dee kaya 32 pass Farba leen njëkki di ngeen dajawaat de ay daje yu bari ndax buñ jógee ci Farba ñu ngi ñëw ñeneen gis naa fa nag Mour Diagne Fada mënu xujj ne gileem gu réeri mbokkam waaye na ngeen leer na président Diomaye Ousmane Sonko Cour des comptes dem leen Sonacos am na ku yey gerte ga naan diw ga de te mi ngi ci ndaje mi nu xujjóoral Farba bi dañ koy këlamti koo jàll de ñi ngi ñëw de gis naa Mansour Faye di jooy te kenn dóoru ko billahi wal kitaabi yéen ñi dajale foofu ne kenn ku ne jooy sa bopp bàyyi leen turu Farba bi sama ñëw rek ngeen naan salaatul fatiha woote woon wasifa de woote woon xadara jomaa de résistance ngeen ñu diggoon bu leen ñu dig di résistance ñu leen ni xaar ngeen ñëw ne ay salaatul fatiha xadara jomaa non bu leen ñu jox loolu de duñ ko laal de ñun defante lañ bëgg yéen laal nañ leen dañuy jàpp ci yéen du ngeen gën a xeex seen ñàkk jom gii xamoo ci ku leen ko doon ne